أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk daara ji ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu nangul leen mu mel ni dellusiwaat nañ ci sunu jotaay yi nga xam ne baaxoon nañ koo amal altine bu jot mu jëm ci asiratu nabawi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy waxtaane dunduk sunu yonent alayhi salaatu wasalaam mu mel ni sunu jotaay bi mu joon tàmbale woon nañoo wax lenn ci al isra wal mi'raj muy rañaan gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaane woon na ko mag dem fële ci al masjidul aqsa jóge al masjidul aqsa yéeg wuy ji boroomam subhanahu wa ta'ala mu mel ni sunu jotaay bi jotoon nañ cee am luñ ci jotoon a tudd jóge gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge fële ca Makka ba ana mu àggee al masjidul aqsa ak jóge gi mu jóge al masjidul aqsa ànd ak Jibril yéeg jëm asamaani juróom-ñaar asamaan su nekk mu fekk fa yonent nuyu ko yonent booba dalal ko tatagal ko ndokkeel ko ba dem àgg ci borom bi subhanahu wa ta'ala loolu mu mel ni sunu jotaay bi passé am na lu ci jotoon a tudd mu mel ni bu ñu waxee al israa nag muy rañaan mooy jóge gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge na ko Makka dem fale ci al masjidul aqsa loolu mooy rañaan gi bu ñu waxee nag al mi'raj mooy jóge gi nga xam ne jóge na ko fale ci al quds muy al masjidul aqsa yéeg ànd ak Jibril wuy ji borom bi subhanahu wa taala bët asamaani juróom-ñaar wuy ji borom bi subhanahu wa taala loolu mooy al mi'raj kon al isra mooy jóge gi mu jóge Makka dem fale ci al masjidul aqsa diggante al masjidul aqsa ak Makka nag diggante bu distance bu xaw a sori la lool sax ndax lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy nattale nañ ko ci wax ne toll na ci 1000 kilomètres ak 200 kilomètres am na sax ñu wax lu ëpp loola kon gis nga distance bu xaw a sori la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ko ci génn guddi waaye loolu lépp ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala la kon mu mel ne sunu jotaay bi passé woon loolu jotoon nañ ci am luñ ci jotoon a tudd ba leeral ko mu mel ni kon incha allahu dañuy sof foofa rek continuer mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala rañaane ko ba mu àgg fa moom bokk na ca la mu ko jox muy sarica bu rëy muy julli nga xam ne juróom fukki julli la woon comme ni ma ko waxee woon ci jotaay bii yonente yàlla Muusa di ko wàññiloo ngir xam gum xam ne aw xeetam duñ ko àttan ba mu des juróomi julli bi nga xamee ne des na juróomi julli nag bi ko yonentu yàlla Muusa waxee delluwaatal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko daal am naa kersa di delluwaat waaye sunu borom subhanahu wa taala ci ak mbaaxam wax ko ne ko juróomi julli yooyu ma la jox képp koo xam ne taxawee na ko ci saw xeet danaa ko fay yoolub juróom fukki julli yépp kon gis nga julli lu am solo la loo xam ne lu nit ñi war a bàyyi xel la te di ko taxawee ndax sunu borom subhanahu wa taala ni mu ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne amul benn intermédiaire da ko woo ba fa moom mu jox ko kon loolu tegtale na importance bi nga xam ne am na ko borom xam-xam yi nag dañoo wuute ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa gis boroomam jëhran
wala gisu ko, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi rawatina saxaaba yi ñoom dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisut boromam, waaye da koo gis ci xolam, maanaam gisu xol la ko def. ku mel ni ibnu abbas loolu la wax radiyallahu anhu. yeneen saxaaba yi moom dañoo wax ne gisu ko. bu dee sayyidatuna Aïcha moom sax da caa taral lool, dafa wax ne képp koo xam ne wax nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na boromam jëhran, yow day maanaa sos nga, maanaa wax nga lu amut, loo xam ne wax ju amut ju rëy rëy nga wax. kon waaye nag ñenn ñi nga xam ne dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy rañaan maanaa ruux gi moo demoon mais jëmm ji demut, loolu moom wérut. rañaan gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmam ak ruuxam lépp a dem, loolu moom mooy lu wér. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne qad xaasa faqra min xiina asra bil jismi jëra bil iftiraahi. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam laq na ndam du rëy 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 korog bi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala rañaanee na ko, waaye nag bil jismi jëra, yaram boobu moo demoon ci lu wér a wér, ci lu biir, te loolu amul benn sos. kon ñi nga xam ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy rañaanee ruux ki moo demoon, waaye fi mu tëddoon jugu fi, yaram wi jugu fi, loolu wérut. waaye li wér mooy jëmm ji ak yaram wi yépp a demoon. mu des nag ndax gis na boroomam jëhran wala déet. foofu comme ni mu la ko waxee, saxaaba yi daanaka ñoom ñëpp dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisut boroomam jëhran, waaye da koo gis gisu xol da ko gis. waaye sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ne moom sax ku wax ne gis na ko jëhran, yow sosal nga borom bi. waaye nag am na borom xam-xam yu mag yu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boroomam jëhran. wa ala kulli xaal loolu ay wuute la yoo xam ne lenn ci borom xam-xam yi wuute nañ ko. ñenn ñi ne gis na ko, ñenn ñi ne da koo gisu xol, comme ni ko ibnu abbas waxee radiyallahu anhu. bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam àgg na ci boromam mu jox ko julli, wax nañ ne bi mu àggee sidratul muntaha génn garab la, ñu wax ne garabuk siddéem la. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na foofu, wax nañ ne sax jibril mi mu àndoon ak fa la des. jibril mënatutu jàll, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daa continuer jàll ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. wax nañ ne sax foofa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee jibril na ko yàlla bindee dëgg. wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril ñaari yoon la ko mës a gis ci ne ko yàlla bindee jëhran. benn bi daf koo fekk ci kaw boobu, ci kaw suuf la. bi ci des nag moom ca sidratul muntaha la, mu gis ko na ko yàlla bindee dëgg. ñu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne dem na ba ca foofa, bi ko sunu borom subhanahu wa taala yéegee ci mi'raaj gi, wax nañ ne gis na fa ay mbir yu yéeme yoo xam ne bokk na ca mbir yooyee nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na ko fa. mooy wax nañ ne gis na Malik mi nga xam ne mooy bëkk néegu sawara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wax ne gis na ko, mu wax ne moom day malaaka la moo xam ne du rey mukk, te it xar kanamam lenn luy wane mbégte wala luy wane xar kanam bu tàlli nekkul ci kanamam. xam nga ne sawara moom moo mel noona. kon sawara ñàng na ñàngee boo xam ne képp koo xam ne koo xam ne yaa koy garde noonu rek nga mën a mel, te mooy tar ak ñàng. yàlla ci yàlla musal. ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rañaan gi gis na aljana, gis na sawara. wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaaral nañ ko ci rañaan gi, gaaral nañ ko maanaam indil nañ ko am soow ak sàngara, ne ko tànnal ci ñaari naan yi gu la ci soob nga naan ko. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tànn soow ma naan ko. ba mu ko naanee jibril na ko, bu fekkoon ne day dangaa naan sàngara si, kon su boobaa sa xeet wi danañ bew, waaye kon alhamdulilah bi nga xamee ne soow mi nga naan. waaye bokk na ci kiimaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko fa ci rañaan gi, mooy ñi nga xam ne dañuy daan lekk alali jirim yi ci tooñ. yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na leen seen mbëri bët ya mel ni mbëri bëti giléem, ñuy sex ci seeni gémmiñ
sawara maanaam nga xam ne sawara la ñuy lekk sawara wi lañuy jël di ko lekk buñ ko lekkee mu jaar ci seen suuf génnaat nga xam ne ñoom loolu lañ leen di mbugalee ñi nga xam ne dañ doon lekk alali jirim ñi tay ko ndax alxuraan wax na ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim yi sawara lañuy lekk sawara lañuy lekk innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wan na ko loolee mu bokk ci kiimaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko fa ci bi nga xam ne rañaan na waaye bokk na ci kiimaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan nañ ko ci al mi'raj mooy lekkkati riba yi ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo riba ñooñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na leen ca biir sawara ñu leen di mbugal mu méttee métti nga xam ne wax nañ ne seen biir yi dafa rëy ba nga xam ne mënuñoo wëlbatiku maanaam mënuñoo tourner fañ toog rek fa la ñu toog ngir biir yu rëy kon loola bokk na ci li nga leen ko yóbbee mooy lekk riba mooy ñi nga xam ne biñ nekkee ci àdduna dañ daan nekk riba ku mu gis ci nii nag da koy laaj Jibril bi mu laajee ku mu laaj ci ñi nga xam ne gis na la ñu leen mbugal façon mbugal bi day laaj Jibril na ko waa ñii moom lu leen yóbbee li Jibril na ko nangam la moo tax bi nga xamee ne gis na ñii seen biir yi rëy ba mënuñoo jóge fi ñu toog walbatiku sax mënuñ ko mu laaj Jibril na ko ñii ñooy lekkati riba yi nga xam ne riba lañ daan jëfandikoo mu bokk ca lañ ko fa wan mooy njaalokat yu góor yi nga xam ne dañ daan njaalo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis leen seen ñu teg ci seen wet yàpp wu baax wu set wu sell ak weneen yàpp woo xam ne wu xeeñ la wu salte la ñoom ñuy lekk ca njaalokat yooyee di lekk ca yàpp wu salte wu xeeñ wa bàyyi yàpp wu teey wu sell wi di lekk ci yàpp wu bon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril na ko waaw ñii ñu moom ñooy ñan Jibril na ko mooy ñii ñooy njaalokat yi góor yi nga xam ne njaalo lañ dëkkee woon lii la leen yàlla faye tey te mooy yàpp wu baax wu teey wi nekk ci seen wet ñu bokk fi dem di lekk ci yàpp wu bon wee muy mbugal moo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom leen mbugalee waaye mu gis njaalokat yi jigéen yi nga xam ne ñoom it njaalo rek lañ daan liggéeyee ñu leen di mbugal ñoom it mbugal mu métti ndax seen ween yi ci boppam lañ jël aj ko wekki ko yeew ko ba mu dëgër ñuy juutu sawara di leen alawti ko ci seen suuf ñuy yuuxu ci biir sawara bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na yuuxu yi yorndu gis leen laaj Jibril na ko waaw ñii ña mu ne ko ñii mooy njaalokat yu jigéen yi nga xam ne ñoom njaalo képp lañ daan liggéeyee kon loolu lépp ay kiimaan la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan nañ ko ci al isra wal mi'raj loolu lépp gis na ko fa bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag yàlla defal na ko tawfiix ci rañaan googu bi yàlla dogalee mu jugee ca rañaan gi ba ñu xëy suba mu xibaar ko waa Màkka xamal leen ne man dey sunu borom daf ma rañaane woon biig ci guddi ma jugee fii Màkka dem ba al masjidul aqsa takat booba sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotagu leen a xibaar ne leen jugee naa al masjidul aqsa dem ba ci sama borom mu jox ma lam may jox waaye daf leen a wax rek na leen jugee naa fii ci Màkka dem ba al masjidul aqsa ba mu leen waxee loola rek ñu daal di koy weddi ci saasi daal di ne waaw kay liñ doon wax nag ñëw na kii nag moom mi ngi door a teeral al masjidul aqsa ni mu soree mu ne dem na fa ci génn guddi ñëwaat ci même guddi gi njëkk ñuy yeew ñu xëy suba mu ñu koy nettali kii moom liñ doon wax nag lépp a ngi nii nga xam ne xibaar bi dafa rëy goo xam ne ci ñoom sax am na ci ñoo xam ne sax dañoo mujj murtat ay jullit lañu woon dañoo mujj murtat génn ci lislaam ngir xibaar bi rëy gu mu rëy ndax xam nga ne wax naa la ko sànq ne la diggante Makkatal Mukarrama ak al masjidul aqsa seen distance maanaka mat na 1200 kilomètres xam nga loolu ci xel nii booy natt bu fekkee ci xel ngay natt
loolu xel nanguwut nit dem ko ci guddi gi ñëwaat ko ci guddi gi xëy di ko nettali. loolu moom xel bu dee nit xel dong lay jëfandikoo loolu xel nanguwu. waaye nag mbirum sunu borom subhanahu wa taala yàlla mbiram tënkuwul ci xel tënkuwul ci espace waaye tënkuwul ci temps. sunu borom moom comme ni mu ko waxee ci alquran rek ne fa'aalu lima yurid inna allaha ala kulli shay'in xadir. sunu borom mooy def lu ko soob te it lépp la man. kon boo xamee loolu dootoo jëfandikoo sa xel waaye da ngay jàpp ne yàlla moom lu ko soob mën na ko lu ko soob mën na koo def. ñoom nag seen xel rek lañ jëfandikoo daal di weddi ne loolu mën la nekk. te ku ne xam na ne loolu boo jëfandikoo xel kese xel day dàq loolu mën la nekk. moo tax ñu daal di weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi gu tara dolli ci lañ ko weddi woon. ñi nga xam ne sax dañoo nekkoon ay jullit am na ci lenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo far murtad benn yoon ñoom génnaat ci lislaam ngir wax ne lii mënuñ koo gëm. waaye yemuñ ca ñu ne lii moom faw ñu àggee ko Abubakar Siddiq ndax Abubakar Siddiq yëgu ñu ne faw ñu àggee ko ndax xam nañ ne Abubakar xaritu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon te da koo dëggaloon lool nag ci lépp lu mas a wax. ñun lii moom dañ ko koy àggee moom bala koo yëg daal di dem ba ca moom ne ko yow Abubakar ndax dégg nga li sa waaj wax. mu ne leen lu mu wax ñu ne ko moom day nee na rañaanee na fi biig ci guddi dem na ba almasjidul aqsa te ñun ñu koy doxu weer dem gi doxu weer la dikk bi doxu weer la maanaam dem gi danañ am ci yoon wi weer ñibbisi bi ñu am ci weer. moom mu ne dem na ci biir guddi gi ñu wàññeekuwaat ci guddi gi xëy dinañ ko xabaar. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne leen bu fekkee ne moo ko wax rek wax na dëgg. allahu akbar. bu fekkee ne moo ko wax rek wax na dëgg. ñu ne ko mu ne waaw bu fekkee ne moo ko wax na dëgg ndax moom Abubakar ne leen ndax moom mi ngi may xabaar loo xam ne moo gën a rëy sax lii ngeen wax yéen te mooy lan mi ngi may xabaar yoo xam ne asamaan la bàyyi ko ma koy gëm kon lii moo gën a ndaw la may gëm. bi nga xamee ne Abubakar Siddiq wax na leen loolu ñu daal di dem ñoom yéefeer yi daal di dem. wax nañ ne keroog sax ulama u shira wax nañ ne jamono booba lañ tuddee Abubakar Siddiq lañ ko tuddee as-Siddiq mooy dëgg laa kon nga xam ne moom lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax rek du ci càmbar dara da ko daal di dëggal gëm ko. nga xam ne dañoo gën a yokk nag seenug weddi ñoom yéefar yi waaye yemuñ ci ñu ne ko nag comme dangaa wax ne dem nga almasjidul aqsa léegi liñ bëgg mooy nga melal ñu ko mooy nga wasful ñu nu mel bañ xam ne yow mi ba xam dem nga fa wala demoo fa. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam ne ne loolu lu doy waar la ndax ab barab boo fa demee benn bis te bis ba yàggoo fa nga ñëw ñu ne la nelal nu barab bi na mel lépp melal na ko loolu ku ne xam ne du yomb. te ñoom yéefar yooyu fa daan dem sax dem almasjidul aqsa dafa baaganteeka dem ak a ñëw boo leen waxoon melal ñu pour ñu melal la ko danañ am jafe-jafe. kon ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dafaa dem génn guddi ñëwaat ci guddi gi kon melal ko dana jafe. waaye borom bi ci ndimbalam bi nga xamee ne wax nañ ko ne ko dañoo bëgg nga melal ñu barab ba nu mel comme wax nga ne dem nga fa yàlla ci boppam ci kattanam mu mel ni dafa jël almasjidul aqsa tegal ko ci kanam ñu commencé leen koo melal di leen ko melal buntu par buntu falanteer wala faranteer ba lépp pare ba lépp mat. bi mu paree ñu ne ko xabaar bi de dëgg la waaye ki ko xabaar de moom li mu wax amut. xoolal loolu allahu akbar. kon ñoom gëm nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim xabaar ci almasjidul aqsa lépp dëgg la waaye moom mi ko xabaar nag moom nañ ko léegi yow mi ko wax moom gëbuñ la li nga wax ne moom noonu la mel waaye yow aji wax ci moom doo koy wax dëgg. allahu akbar. kon ñoom yàlla nar leen defal tawfiq. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëmu ci sax ne mën na leen bu ne leen bu ngeen bëggee sax mën naa leen a xabaar seen njëgg mi nga xam ne bàyyi ko woon na fii Màkka dem fële ca al-Quds bu la neexee ma xabaar leen ci ak demam ak dellu seem. ñu ne ko waaw kay xibaar nu ci njëgg moomu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen
njëgg ma dey bi sàngam dana egsi te giléem gu mel nangam mooy jiitu tey ci waxtu jant buy so lañuy egsi ne leen seen romb naa seen njëgg ma bi may dem romb naa seen njëgg ma ba ma ko rombee fekk naa ñu teg am ndox muur ko man mii sax naan naa ca ndox ma ngir rek bëgg leen jox firnde ju leer bañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg leen jox firnde ju leer bañ xam ne moom mii li may waxantuwu ko bi nga xamee ne wax na leen loolu ñu ne kon daal kon ni ñuy def comme wax na ne bi sàngam ci waxtu sàngam sunu njëgg ma dana ñëw te boobu day fekk jant bi so te it giléem buy ñëw giléem sàngam mooy jiitu loolu nañ ko bàyyi xel bu bis baa na am ku taxaw di xool jant bi am ku taxaw di xool giléem yi ba xam gan giléem mooy njëkk ñëw waaye bañ ko defee ñay taxaw di xool jant ba di ko xool ñay taxaw di xool giléem yi di ko xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wam leen joxoon net ba mu jotee ñay xool jant ba dañoo wax allahu akbar jant ba génn waaye ñay xool giléem yi dañoo wax ne allahu akbar giléem yi jëf si nañ egg si nañ giléem ga mu waxoon ne mooy njëkk mooy nekk ca bopp ba mooy jiitu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam o convaincre na leen waaye sunu borom subhanahu wa taala wan na ko kiimaan yoo xam ne ñoom bu fekkoon ne ñu yàlla defal tawféex lañ su boobaa kon ñu tuub dugg ci islaam waaye gis nga ngëm ci boppam sunu borom subhanahu wa taala moo koy defal ku ko soob comme ku ko soob ci ay jaamam waaye gis kiimaan lu mu bari ci bëtu doomu aadama soo yàlla na mut ci ab xolam mu gëmit du gëm ndax ku ne xam ne ne Abu Jahlin ak ku ne xam ne ne Abu Lahab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kiimaan gu nekk feeñ na ci moom ñu yëg wala ñu gis ko te taxul ñu gëm kon yàllaa leen defal tawféex ngir ñu gëm ko te xam nga ne xibaar bokkut ak li nga jàkkaar loolu nga gëm xibaar ñu wax la xibaar rek nga gëm ko loolu ndimbalul yàlla la moo tax dañuy wax ne walaysa al xabaru kal muayana liñ la xibaar bokkut ak li nga jàkkaarloo teg sa bët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu xamee ne bi ko borom bi subhanahu wa taala di rañaane di ko defal al isra wal mi'raj am na illa bi mooy yàlla daf ko bëgg wan ay kiimaanam comme ni mu ko waxee ci aaya ba li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir ndax loolu ku ne xam ne sunu borom defaloon na ko sunu maam Ibrahim wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard wa liyakuna min al muuqinin kon sunu borom subhanahu wa taala toujours day defal ay yonentam da leen di woon ay kiimaan ngir ngir ñu am al yaqin waxuma la sax ilmul yaqin mais ñoom dañuy àgg ci aynul yaqin mooy xam dëgg mbir ma ba jàkkaar la moom teg ci seen bët moo tax sunu borom subhanahu wa taala rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yëmul ci rañaane gi won ko fa ay kiimaan yu bari yoo xam ne dootul yem ci rek xam ko waaye day dem ba jàkkaar la moom kon loolu bokk na ci illa bi nga xam ne moo tax sunu borom subhanahu wa taala rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamee ne noonu la ko defale woon yonent yi comme ni ma ko tuddee sànq ci Ibrahima waaye noonu la ko defale woon Muusa li nuriyaka min ayatina al kubra ngir ñu wan la ci sunuy kiimaan lu rëy kon al isra wal mi'raj xew-xew la boo xam ne liñ ci mën a jëlee ci ay enseignement bari na lool li tax yéefar yi weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi rawatina bi mu jógee Màkka dem alxudsu li tax ñu weddi ko mooy dañoo bëgg a natt sunu borom ci xel waaye dañ ko bëgg a natt ci espace waaye dañ ko bëgg a natt ci barab te xam nga ne yàlla kenn espace tënk ko barab tënk ko dara tënk ko lu muy def lu nekk daf koy def ci coobareem ak nam ko soobee doomu aadama nag bu ñëwee bëgg tënk yàlla ci xelam jàpp ne moom lii mu jàppee ne ab distance la boo xam ne xel daal jàpp ne nit war na koo mën a dox ci diir sàngam su boobaa loolu mën naa tax mu weddi sunu borom subhanahu wa taala moo dal yéeféer yii nag bi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaree ne leen dem naa al masjidul aqsa ci guddi gi dellusiwaat ci guddi gi ñoom dañoo wax ne mën la nekk ndax ñoom liñ baaxoo xam mooy ku fay dem ci ñoom doxub weer la koy dox kon nag comme doxub weer la ñu jàpp nañ ne kenn waru koo mën a dox wala kenn waru faa mën a dem
ci benn bis wala ñaari bis sàkkaan ak genn guddi nga ñëwaat ci genn guddi. moo tax dañ koy weddi ku doy waar ba sax ñi nga xam ne jotoon nañoo gëm lenn ci ñoom dañoo tubbi génnaat ci lislaam. waaye bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàngee ci al isra wal mi'raj mooy ñu xam ne mooy yàlla lu bon a bon la, ndax képp ko xam ne yaa ngi koy def am na ay jeexit yoo xam ne ëllëg dana la ko yóbbee. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na fa ñoo xam ne seen mbugal ma la leen ko yóbbee mooy lekk alali jirim moo leen ko yóbbee yi yàlla na di leen mbugalee façon mbugal moo xam ne mooy sawara la ñuy jëfandikoo di ko jël di ko sàq di ko dugal ci seeni gémmiñ muy jaar ci seeni suuf di génnaat. loolu ku ne xam ne mbugal la mu ragloo waaye ñi nga xam ne dañuy lekk riba te mu mel ni bëri na ci suñ jamono lool, ñooñu la leen yàlla di nattoo ëllëg di leen ko mbugalee mooy biir yoo xam ne day toll ni noo xam ne kenn du ko mën a misaal ba sax yëngu duñ ko mën. waaye ñi nga xam ne dañuy njaaloo te ay góor, ñoom it la leen yàlla di nattoo di leen ko mbugalee mooy yàpp wu bon wu xeeñ lool ñu koy jëfandikoo te nekk na ci seen wat sax yàpp wu teey wu baax, waaye mënuñoo lekk yàpp woowa ci yàpp wu bon woowu rek lañuy lekk mu nekk seen mbugal. waaye jigéen ñi nga xam ne dañ daan njaaloo it di fooye seen bopp, ñooñu it ku ne xam ne mbugal ma nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ko, yàlla wan na ko ci mi'raaj gi, mbugal mu métti la te mooy aj seeni ween takk ko juutal leen sawara di alaw ko tikku ci seen kanam yi ñu yuuxu ci biir sawara. loolu ku ne xam ne mbokk yi mbugal la mu tar loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko ca al mi'raaj te bi mu ñëwee nettali na ko xeetam bi ngir ñu mën koo wattandiku. waaye la ci ëpp solo nag mooy la ko yàlla jox te mooy as-salawaatul xams, muy julli juróom, mi loo xam ne jullit war naa góorgóorlu def kem kàttanam fexe ba sàmmoon teg moom di ko def, ndax kat wax naa ko sànq julli moom kenn waru koo sàgganee, ndax ni ko borom bi subhaanahu wa taala fonkee boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fa moom mu jox ko te benn intermédiaire jaaru fi. kon loolu li muy tegtale mooy am solo goo xam ne julli am na ko solo ak yitteel goo xam ne julli yitteel na ko. kon incha allahu tey suñu bindub tey foofu lañ koy yemale, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp defal leen ko, loolu yomb na ko. innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.